ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal benn xibaar bu doy waar moo xewoon fële nga xamante ni mooy Hann Maristes démb ci ngoon boo leen xoolee benn dame boo xamante ni moo jugoon ci banque bi maanaam benn jigéen boo xamante ni dafa duggoon ci banque bi ba muy génn nag la ko benn waay menacé ak li nga xamante ni moom mooy pistolet maanaam benn agresseur menacé li nga xamante ni moom mooy femme bi ba pare jël li nga xamante ni moom mooy otoom daw ba muy daw nag la ko ay borom moto topp waa ji yoroon oto femme bi di daw bañ ko toppee nag mu jige lañ ko topp ba arrêté waa ji ak oto bi bañ ko arrêté nag la ko gars yi mujjee jàpp mais bañ ko jàppee nag lu doy waar moo ko xew maanaam gars yi dañoo jëlal affaire yi seen matuwaay seen bopp nekkuñ fa di xaar li nga xamante ni mooy yoon mais plutôt dañu nekkoon di dóor waa ji quoi dañoo nekkoon di dóor waa ji jëlal affaire yi seen bopp ba waa ji mujj see ñàkk bakkanam mu nekk lu doy waar loo xamante ni amoon na fële nga xamante ni mooy Hann Maristes kon cela veut dire que ni population bi jëlal nañ affaire yi seen bopp benn agresseur bu ñu fi gisati wala benn defkat ñaawte bu ñu fi gisati population bi ñooy jëlal affaire yi seen bopp ba tax na waa jooju noonu gars yi dañ ko jàpp dañ ko dóor ba mujj gi avant force de l'ordre yi ñëw ak sapeur waa ji dafa mujjee ñàkk bakkanam mu nekk lu doy waar loo xamante ni xewoon na fële nga xamante ni moom mooy Hann Maristes benn sàcc boo xamante dañ ko jàpp mu doon agressé benn ndaw su jigéen bu jugoon ci banque yor otom mu nangu otom bi bëgg a daw ba muy daw nag la ko motariste yi topp bañ ko toppee nag lañ ko jàpp bañ ko jàppee dañ ko dóor ba mu mujjee ñàkk ba kanam mu nekk lu doy waar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci déglu bi ngeen leen